kii benn waxambaane la bu am ñeent fukki at ak benn ñëpp xàmmee ko ci mbedd mi muy koo xam ne dafa ànd ak wér di xel waaye nag li ci jaaxal nit ñi mooy moom yaramu neen lay def maanaam ay awraam yëpp dañuy nekk ci biti du sol yére benn yoon muy koo xam ne ku dajeeg moom dangay am kersa ndax at yi mu am ak melokaanam bi mu mel ñenn ñi sax dañ koy jéppi ñenn ñi sax dañ koy dàqe ngir bañ a gisanteeg moom ndax melokaanam bu doy waar. ndeysaan muy lu yërëmtalu ñëpp xàmmee ko ci mbedd mi muy li ñuy woowee dof bii nag nekk dof bu jaaxal ñu bari ndax xamuñu ay mbokkam te yaramu neen lay def ñenn nit ñu baax ñi sax dañuy ñëw di andi ay yére di ko jox waaye moom boo ko naree jox yére dinañ la jox ma sama tubéy nit ñi nag dañuy obligé dem wut ay tubéy andil ko waaye boo ko joxee tubéy ji bu demee ba koy sol daf koy sànni ne tubéy ji jotuma sama tubéy laa wax jox ma sama tubéy muy lu jaaxal ñëpp tubéyam daal lay laaj ginnaaw bu mu defee yaramu neen ay awram yëpp xawee ku nekk ci biti diirub at yu yàgg mu nekk ci mbedd yi léeg-léeg mu ñëw ci koñ bi léeg-léeg mu jógee fa ñëw ci koñ bi waaye bu guddi jotee benn kër rek lay nangoo fanaan kër googu nag benn mag mu màgget moo fa nekk waaye mag moomu comprendre na ko xam na ko tax na mu bàyyi ko muy fanaan ci kër googu góor gi nag nekk koo xam ne mbiram lu kemtaane la ñenn ñi sax dañuy waxtaan ci moom waaye ay question la ñuy laaj kenn xamul ay mbokkam kenn xamul lan moo waral melokaanam bii. ndeysaan am na ay mbootaay yoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo ko jiite xale yooyu dañuy dajale jënd ay yére ak ay tubéy ñëw jox ko waaye suñu ñëwee daf naan leen tubéy laa soxla sama tubéy bu ñu ko joxee tubéyam ji bu demee ba koy sol rek daf koy sànni moom daal nanguta sol tubéy te loolu nag gêné na nit ñi gêné na leen lool te itam soofantal na nit ñi ndax bëgguñu koo gis at yi mu am ñeent fukki at ak benn ba noppi nekk wéra di xel nekk koo xam ne day def yaramu neen ay awraam yëpp nekk ci biti mbir mi daal mbir mu doy waar la. ci noonu nag la góor gi nekkee ci dëkk bi di dund ci melokaan boobu ànd ak waa dëkk bi ñëpp jaaxle ci moom léeg-léeg mu toog ab diir kenn du ko gis léeg-léeg ñu toog benn jamono di ko gis muy ñëw ak a dem waaye ay mbiram daal ñëpp la jaaxal kenn xamul ci moom dara kenn ki nga xam ne mooy màgget mi nga xam ne këram lay fanaan kooku daal mu xaw a am xel mu dal ci moom ndax lijjantiwu ko ci lu bari jaaxle wut itam ci ay mbiram waaye nit ñi ñu bari dañoo jaaxle ci mbiram xale yu ndaw yi bëgguñu ko xool ku ànd ak sa doom ba seen ko rek daal ne wëlbatikul ndax góor gee kat ay suturaam dafa xaweeku te bëgguñu nga koy gis yow xale nga tax na daal loolu jaaxaloon na mag ñu bari ba taxoon na dëkk bi defe woon nañ ab ndaje mu mag ngir jéem a xool naka lañ koy fajee waaye di jéem bàyyi kenn mënu ci moom dara foo ko teg boo ñëwee doo ko fa fekkaat muy wér di xel gu métti ànd ak melokaan bu doy waar. noonu nag la ñu toggee ba jëmmi jamono gisatuñu ko ay bisa ngi nii kenn gisatu ko garab gi mu daan toog ñu koy àndil añ ñi daan andi añ dañuy ñëw andi seen añ bu ñëwee duñ ko fi fekk añ yu bari tegale na fi ba seeni borom jëlaat seeni ndab gisuñu ko ba tax na ñenn ci dëkk bi xaw na jaaxle. noonu la ñu demee ba ci maggu dëkk bi daal di waxtaan ak moom ne ko ñun de dañoo jaaxle ndax am na góor gu fi nekkoon am wér di xel di def yaramu neen ñëpp xàmmee ko ci dëkk bi mu ne leen waaw ñu ne ñun nag góor googu dañ koo gisatul léegi garab gi mu daan toog ñu koy indil añ yi dafa dajaloo ba bari waaye xamuñu ci moom dara dañuy ragal ne est-ce que faatuwul wala sax ñu sàcc ko ndax àdduna bi léegi wóoratul loolu de xam nañoo jaaxle ndax moom yàgg na ci suñu dëkk bii diirub ay at moo ngi fi xale yépp ci kanamam lañu màggee bi ñu waxee loolu magu dëkk bi daal di ne xaaral ma sol sama dàll def ay gëstu bi mu defee gëstu ñu xamal ko ne ko am na kër soxna diw bu nekk ci dëkk bi soxna soosu këram la daan fanaan soxna soosu nag ab màgget la boo xam ne ci dëkk bi la doon sëy ba am fi njaboot waaye këram daal fa la féetee mën naa ne mooy këram borom dëkk bi sol daal lam ba dem ci kër ga ànd ak délégation bi mu demee fekk fa soxna si daal di nuyonteeg moom laaj ko ana diw soxna si ne ko moo ngi fi mu ne ko ñun de dañ koo gisul xawoon a jaaxle mooy leen dëgg la dafa feebar ñu daal di ubbi bunt bi mu ubbi buntu néeg bi mu nekk ñu gis ko mu tëdd ñu tegal ko ay ñam tegal ko lépp ci benn néeg boo xam ne genre pantre la mu tëdd fa ñu ko waaw yow soxna si xanaa da nga xam kii nii soxna si sëgg ba mu yàgg mu siggi ànd ak rongo yu bëri ne leen waaw xam naa ko mu ne waaw fan la dëkk soxna si ne leen kii man bàjjanam laa mag baayam ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la nag xamul leen ko waaye man xam naa ko dëkk bii man rek maa fi mbokkam dëkk ba mu dëkkoon
mooy tund wi nga xam ne mooy sama dëkk cosaan fa la samay waajur ak sama famille yëpp dëkk tund woowu fa la juddoo fa la màggee muy leen kii ngeen gis nii dafa am wér di xel waaye bi mu ko dabee yàggul ndax moom bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ci la tolloon ci wut soxna jamono yooyu nag yaayam moo ngi dund waaye waajuram moom dafa teel a génn àdduna waajuram bi muy génn àdduna fekk na moom mu am fukki at ak juróom mu nekk ak yaayam di jàppalante ak moom waaye bi mu amee ñaar fukki at ak juróom fekk mu jàng ba am lijaasa toll ci wut soxna yaayam dajale moom mu dajale ñun ay mbokk mi itam ñu jàppale ko bi muy wàcc pour jël soxna ci la nelawee ba yeewu mel ni ku tiit ci nelaw daal di daw suumeeku def yaram mu neen jaare fa am wér di xel waaye nag ñenn ci famille bi jaaxaloon na leen waaye ku mel ni man ak ñi nga xam ne ay mag lañ ci famille bi jaaxalu leen xam nañ lan moo waral lii ko dal ko ci noonu nag magu dëkk bi ak mbooloo bi mu àndaloon ak nit ñi nga xam ne ñëwoon nañ ngir seetaan si ñëpp daal di yegg suuf di déglu màgget mi ngir mu leerale leen ndax kat li leen jaaxaloon mel na ni moo ngi leen di bëgg a leer foofu nag màgget bi daal di yegg suuf ne leen li ma leen di nettalil du sax xami sutura du sax weer nit waaye dafay loo xam ne dama bëgg yéen ñëpp ngeen jël ci leçon yéen ñëpp ngeen def ko mbind bu tooy ngeen jàng ci ngir seen ëllëg ndax man mag laata jeexal naa moom mii itam daanaka àddunam dundam bi muy dund dee sax ko gënal mu ne waaye damaa bëgg yéen rawatina xale yu jigéen yi toll ci sëy ak ñi nga xam ne sëyaguñu ñu déglu bu baax li may wax gis nga góor gi tëdd fii Pape Sané la tudd moom Pape Sané mii man bàjjanam laa yaayam de jëfoon na jëf joo xam ne tund woowu ñëpp dañoo yéemu woon tudd yàlla tey seen gémmiñ ci jëfu yaayam jooju ndax yaayam jigéen ju taaru la woon borom këram bëgg ko lool borom këram man ak moom ñoo bokk ndey ak baay bis dafa jot yaayu Pape Sané mii di dof bii nga xam ne mu nekkoon ci dëkk bi wér di taxawu leen turam xamu leen ay mbokkam mu am ñeent fukki at ak benn yaayam dafa am bis mu jotee ak papaam jotee boo xam ne mel na ni ñëpp a ngi dégg seen kàddu ndax ku ne da ngaa yëkkati sa baat ba ku ne di la dégg ku ne ci ñoom ñaar mer nga waaye mel ni yaayu Pape Sarr dafa am lu mu doon laaj sama càmmeñ jooju bi ñu ko laajee borom këram ne ko man yoruma ko ci xaalis noonu nag yaayam daal di koy sonal di laaj xaalis bi waaye borom këram ne ko li nga may laaj de yoruma ko lim bi mu ko doon laaj mel na ni borom këram boobu yor ko woon waaye noonu borom këram dugg ci duus bi di sangu duus bi nag da ngay génn néeg bi romb ëtt bi romb fi nga xam ne mooy keppaar gi daal di dugg ci biir wanag bi jamono yooyu nag soxna si daal di jël ay yéreem denc ko denc li nga xam ne mooy tubéy yi nga xam ne bu sangoo ba pare moom la war a sol pour génn ci biti mën a dugg ci néeg bi sol yére mu jël tubéy jooju daal di koy denc daal di yuuxu ci kër gi yuuxu ba nit ñëpp dajee mu ne ko waaw kay tey li ma lay laaj di nga ma ko jox seereel ko nit ñi ba nit ñëpp dégg ko nga ne leen carrément su ma génnee somme bi nga ma laaj ci xaalis dinaa ko lijjanti jox la ko soo ko deful taati neen ngay génnee ci biir kër gi su boobaa nit ñëpp dinañ gis sa awra sa sutura xawee ko ci noonu borom këram daal di koy wax ne ko jox ma sama tubéy soxna si ne ko joxuma la mu ne ko jox ma sama tubéy ji su ma génnee li nga bëgg dinaa la ko defal mu ne ko wax ma lu leer waatal ci kanamu nit ñi ne boo génnee dégg ma jox xaalis bi ma lay laaj noonu borom këram daal di mer ne ko boo ma jox sama tubéy su ma génnee dinaa la fase mu ne ko ndokk nga fase ma waaye soo génnee yaramu neen ngay génnee na la wóor ne tubéy ji moom dootuma la ko joxaat noonu borom kër gi daal di mer mbooloo mi taxawoon ñëpp daal di wax soxna si ne ko li ngay def nii doo xool ci sa njaboot yaa ngi nii tollu diggante te itam nit dafa war a sóoraale njabootam sa borom këram ba ko topp ci mer ba tax ngay def lii ñëpp daal di yedd soxna si waaye soxna si ma nga mer ba futtu nangu wala déglu kenn noonu borom këram daal di gis soxnaam ak melokaanam bi mu mel mu xam ne du deltu ginnaaw mukk ci li mu ŋànk borom këram daal di ubbi bunt bi daw dugg ci néeg bi ni ñëpp yéemu bi muy daw mu nga jël ay loxoom taf ko ci ay awraam ngir suturaal boppam bi mu duggee ci néeg bi nag daal di jooy jooy métti moom borom këram mën naa ne foofu la waccee soxnaam ñoom ñaar ñu tàqalikoo xale boobu mu ëmboon nag mooy Pape Sané mii mooy dof bii nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi te xamu leen mbokkam man bàjjanam laa histoire boobu moo andi lii ko dal tey yaayam nag bi xale bi juddoo dund nag moom ak yaakaar ba bi xale bi matee am soxna ci la yaakaaram tasee mu dof mel ni mu mel yaayam bi mu gisee li xale bi di wax
ku dajeeg moom di ko jox yére mu naan la jox ma sama tubéy jox ma sama tubéy yaayam loolu fàttali ko lam defoon baayam ca la feebaree ba ca la jaaree gën a àdduna. lii nag di histoire Pape Sané muy leeral bépp jigéen boo xam ne toll na ci sëy bépp jigéen boo xam ne mu ngi ci néegu sëyam na fonk borom këram na toppatoo borom këram te it na sagal borom këram na suturaal borom këram bu boobaa dina teel a noppalu ci àdduna ndax dina teel a am njaboot gu ko noppal. kon nag mbokk yi ñuy seetaan bàyyi leen ci xel bu baax rawatina sunu mbokki jigéen ñi ndax kat wolof nee na ku togg sa jëkkër di nga yàq sa doom. Sen Production, Gran est le meilleur site internet islamique au Sénégal. Sen Production. Islam ca kanam. Islam ca kanam. Islam ca kanam.